kon salaamaaleykum kon ñu wéyal ak yéen ci suñ waxtaan wiñ doon waxtaan tudde ko waxtaane borom Touba ñu génn ci première partie bi di xaaj bu njëkk bi doon wax ci futtiku bi mu futtiku woon aw yoonu yàlla ngir jariñ jaam ñi ak soobu loolu mu nekkoon ci ak tàmbaleem te sukkandi woon ko ci téere bi ñu wax an-Nafhatul Miskiya tey nag ci suñ ñaareelu xaaj ji deuxième partie ñu wéyal njëlbeenam ginnaaw bi waajuram wu góor génnee àdduna ak nim doon yittewoo di taalif ay téere ak nim yittewoo xam-xamu zaahir ba peeg ko ak nim tàmbalee tërbiya mag ñi ci pasteef ak la ci aju tey nag ñu fas yéene ko sukkandikoo ci téere bu ñu wax Irwaa'un Nadim min azbi xubbil xadim te sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana taalif ko sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nag nekkoon koo xam ne ni ku jege woon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la mu wóolu woon ko ci lu bér tam nekkoon aminu sirreem maanaam kenn ci secrétaire particulier yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wóoloon na ko lool mu nekkoon ku ragal yàlla te am xam-xam te sàmm kon tey suñ xaajum ñaareel bi ci téereem boobu ci lañ koy sukkandikoo incha allah kon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi Maam Mor Anta Sali di dund mësta jéem a taxawal dara moom daal dafa toppoon Maam Mor mel na néew bu nekk ci kanama ku koy raxas lu mu ko defloo mu def fu mu ko jëmale mu jëm fa bi Maam Mor nag génne àdduna noonu mu doon def di jàng ak a jàngale mu sax ca at ak lu topp nga xam ne ñépp dañ daa jàng moom mu daa jàngale kese waaye téewut ànd ak loolu lépp daana sax di yër xam-xami gaa yu baax yi muy tasawuf nga xam ne daana ko jaral muy futteeku di dox ci àll bi ni gaa yu baax yi daa def di roy seeni waxin di feeñal maanaa yi nga xam ne maanaa yu sew lool yoo xam ne ni du ko jóg rek xam ko ba dem ba nga xam ne pasteef ak yitte ju kawe jooju not na ko ci la jóg nag taxaw li daloon ci biiram mu daal di koy yëngal tàmbali di junj nit ñi mbiram mu toppoo ko noonu ba mbiram nag rëyee ca la wax bëgg-bëggam nag pasteef bi mu amee mu woo ci nit ñi ci la woo ña fa nekkoon jóg daal di wax lii fekk boole koog mi ngi ak dogu gu kawe gu yëkkati ko loolu nag bisub gaaw la woon dëppook 22 ci weeru koor mu ne képp koo xam ne nii àndoon nga ak ñun ngir xamlu na nga xool sa mbirum bopp te dem fu la soob képp koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg na dox ànd ak ñun te luñ ko digal mu def luñ ko tere mu bàyyi bi mu waxee loolu dana wëriñ dugg ci biir wax ji nag mel ne bruit bu mag boobu ñii ne dañuy toog ñii sëngéem ñii di baj-baji am ñoo xam ña ngay dem am na ñoo xam ne ña ngay toog am na ñoo xam sax seenu xarit bu daa dem dañ koy tere mu dem ndax xam na njariñ li fi ne am na ñoo xam ne sax seeni xarit ya fa desoon dañ leen dañ doon tere ñu des naan leen doomi soxna daa war a jàng bi ñu wax loolu lépp Xaadimu Rasuul moom waxutoon dara dafa noppi laajut kenn dara dogu ca lam nekk déngiwut bañ demee ba ab diir ñu ëppoon ca daara ja dem lu tuut des fa bokk na ca lu tuut loolu fa des Cheikh Adama Gueye
nga xam ne nee nañ bokk mooy njëlbeenu ku jaayante ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Massamba Diop Cham ak Cheikh Abdourahman Lo ak ñeneen ak ñeneen. njëkk loolu nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bi waajuram bu góor di dund ca la tàmbali woon di taalif ci xam-xami shariha yi nga xam ne dañ koo toxal ci la waye téereb imaamu Sanusi bi tudd Ummul Barahin. imaamu Sanusi nag mi ngi tuddoon al imaam Abu Abdullah Muhammad ibnu Yusuf as-Sanusi al-Hasani at-Talmasani mi ngi gane àdduna bi gàddaay gi amee juróom-ñetti téeméeri at ak fanweer ak ñaar 832 ci gàddaay gi mi ngi génn àdduna 895 ci gàddaay gi. ku bari woon xeeti fànni xam-xam lislaam la, nekkoon ku baax te am ngëneel. taalif lu bari bokk na ca lam taalif al muqaddimaat ak aqidatu ahli tawxid ak wala al aqidatul kubra ak Ummul Barahin wala al aqidatu sughra. al aqidatu sughra bi nag moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul way jamono yooyu bi bàyyam di waajuram mu góor di fi ne mu tudde ko mawaahibul quddus fi nazmi nafri Cheikhina Sanusi, nga xam ne waajuram da ko nangu woon lool taalif bi, mujj sax di ko jàngale bàyyi wesar wa teg fële di jàngal téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalifoon ci jamono ji ndax leer gum leer ak tënku gum tënku ak dajale gim dajale lépp. sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana sax nee na dégg naa ba tàyyi Sëriñ Tuubaa daan wax ni Maam Mor Anta Sali de sama way wi jàngal na ko ñaari doomam yi di Sëriñ Cheikh Coro ak Sëriñ Afe. Sëriñ Cheikh Coro nag moom lañ doon wax Cheikh Sidiya Muhammad al Khalifa, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke. mi ngi gane àdduna 1871 génn àdduna 1924. ku amoon xam-xam la, mënoon a way lool, jàng alxuraan ak mboolem xeeti xam-xami shariha yi ak luga ci kanamu waajuram mu góor ak ci kanamu Sëriñ Tuuba ak maam Cerno Birahim. ni ki noonu tamit jàng na làkku français ca Ndar, fa lañ ko mujj def muy xaadi ca wàllu lislaam ca tribunal Louga, ginnaaw bi ñu yóbbu ko tribunalu Ndar, bàmmeelam ma nga foofa ñu koy ziyaare. téere boobu tamit Maam Mor Anta Sali ci boppam daana ko jàngal Sayid Muhammad al Khalifa, ñu gën koo xam ci Sëriñ Afe, muy Cheikh Ahmadul Muxtaar, ñu gën koo xam ci Sëriñ Afe Mbàkke. moom mi ngi gane àdduna 1870 génn àdduna 1941. moom mi ngi tàmbalee jàng alxuraan ci loxoy waajur mu góor, mokkale ci loxoy sëñ Ndaam Abdourahman Lo. mi ngi wërlee am njàngum alxuraanam ca magam Maam Mor Jaara. xam-xami shariha yi ak luga mu jànge ko ci kanamu waajuram mu góor ak magam ji di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Sëriñ Mbàkke Buso. nekkoon boroom xam-xam bu baax bu bari ak jaamu yàlla te sàmm. Sëriñ Tuubaa defoon na ko mu nekk naayib ca jumaay Jurbel njaareem, nga xam ne ginnaawam moo fa nekk imaam ba kër muy faatu. ñu ngi ko denc ci armeeli Tuubaa, bàmmeelam ma nga foofa ñu koy ziyaare. ginnaaw bi sëñ bi way na tamit téereb imaamu Ghazali bi nga xam ne moom la tudde bidaayatul hidaaya. Sëriñ Tuubaa nag mi ngi ko tudde mu layyinus sudur aw muzakkirul xubur.
imaamul Ghazali nag mooy xujjatul islaam abu xaamid muhammad ibnu muhammad at-Tuusi ash-Shafii al-Ghazali mi ngi gànn àdduna 450 ci gàddaay gi faatu 505 ci gàddaay gi. lu bari ci xeeti xam-xam yi ku ci rawoon la, boole ko jublu woon lool àllaaxira, dudd woon lool àdduna, bokkoon ci gi gën a mag ci xam-xami jullit ñi, amoon ak ngëneel ak mbaax lool. taalif lu bari bokk na ci lam taalif al basit al wasit al wajiz al mustasfa tahaafutul falasifa ak al munqiz min ad dalal ak ihyaau ulumi ddin ak bidayatul hidaya ak minhajul abidin. kon téeréem boobu tuddoon bidayatul hidaya moom la Sëriñ Tuubaa way tudde ko mu layyinu sudur aw mu zakkirul xubur. ginnaaw bi sëriñ bi tënkaat ko tudde ko mu nawwiru sudur. loolu nag ci wàllu tasawuf la jëmoon. mi ngi ko way atum 1906 dëppoog 1324 ci gàddaay gi. ginnaaw bi mu taalif ab téere tudde ko jazbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar, ci wàllu pas-pas lay wax. ginnaaw bi mu way wesaru imaamul axdari tudde ko aljawharu nafis fi aqdi nafril axdari rais, mi ngi jëm ci wàllu fiq ci mazhabu malik. al axdari moom nag turam mooy abu zeyd abdurrahman ibnu cheikh mohammad as-saghir al axdari. mi ngi gane àdduna 920 ci gàddaay gi faatu 953 ci gàddaay gi, dëppoog ak gane àdduna 1512 ci gàddaay gi ci miladiya, génn àdduna 1546, nga xam ne guddutoon fan lool. nekkoon boroom xam-xam bu mag ku déggoon fiq te baax, te bari woon fànni xam-xam yu man lool. taalif yu bari bokk na ci yem taalif al qudsiyatu fi suluk wal jawharul maknuunu fi ulumil balaaga wa sullamul marnuuq fil mantiq wa muqaddima fil fiqhil maliki. boobu nag mooy bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa way tudd ko al jawharun nafis, ak yeneen yu dul yooyu. ba nga xamee nag ñëpp xam nañ ne xam-xamu zahir moom da koo peeg dégg ko lool, xam-xam sew-sew yi. bi mu waxee wooteem boobu nag ñu ànd ak moom dëppoog moom, nga xam ne da leen doon jàngal bañ peeg lañ war a jàng, mu tàmbali di leen yar, di leen tërbiye, di leen yéege fa sunu borom. loolu nag mi ngi ko amee woon ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana sax nee na kenn ci sunu sëriñ si, muy koo xam ne mën nañoo dëgërloo ay waxam ngirub sàmmoom, nee na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax na ko bis ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo jàkkaarloog man yaqazatan laa manaaman ne ma ñii ànd ak yow yar leen ci yitte, yar leen ci yéegal seen pasteef ci yàlla, te bu leen yarate ci jàng kese. boo demee sax am na Sëriñ Tuubaa fu muy waxe ginnaaw bi mu musloo ci yàlla, tudd yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam dane ko yow Ahmadu, maa ngi lay dénk nga yër téere yi nga xam ne suñ boroom womman na ko jëm ci yow ngir xam-xam bi nga xam ne léegi waa ñoñam jeex, ngir mu bañ a sànku. téere yi nga xam daal suñ boroom womman na ko ci yow yépp yër ko, ndax kat ñooñ xam-xam léegi ñu sànku, te bëgguma xam-xam sànku. te nga def li nga xam ne bind nga ko ci sa boroom ak ci man,
muy seede na yow yaay jaamu bi yàlla di xaritam di soppeem te yaay sama xadim di sama xarit di sama soppe te ginnaaw tey nag yi nga bind bul bindati laneen lu dul moom ndax moom la yàlla gën a bëgg man mii tamit moom laa gën a bëgg ci lu dul alxuraan ak hadiis te nga yittewoo di yar murid yi nga xam ne jamonte nga ak ñoom ci di leen jàngal te yar leen ci yitte kenn ku ne ci ñoom nga yar ko kem la yell ci moom ndax suñ boroom xamal na la ci sama barke li nekk ci xolu mbindeef yépp kon kenn ku ne na nga jëflanteek moom kem la nekk ci seen xel kenn ku ne nga wàcce ko wàccukaay ba mu war a wàcc loolu nag ndénkaan la ju jóge ci man muhammad rasulullahi jëm ci yow xaadimu rasul wassalaam kon loolu sax dafa mel ne am na ci xasida yoo xam ne nii junj na ko ci te xasida ga mi wax Munawwaru Sudóor fa min waxe wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi ba ci wa annahu awsalahu han taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya loolu ma ngi ciy jund rek suñ boroom wax gi mu ko wax ne yaay yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko nag léegi mën ngaa xaaju wax ñépp ne lii ngay woote ci jàngal murid ni képp koo xam nangu na ci moom ak laabire mu laabire ko àggal leen jëm ci yàlla rekki seen jikko yu bon yar leen takkaay leen jikko yu baax loolu sax baatu fasdax boobu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax sax day nuroog alxuraan lam naan fasdax bi ma tu'mar xaacul waxal ca kaw liñ la digal wa ahrid hanil mushrikin te nga wan ginnaaw way bokkaaliñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa woo nit ñi ci ak nëbbutu suñ boroom nag digal ni ko léegi mën nga koo biral kon loolu day mel ni Sëriñ Tuubaa bi mu demee ba nga xam ne doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat na yàlla matal na ko suñ boroom jox ko lu yaatoo yaatu tàllalal ko ci xam-xam ak xeeti xikam yeeg wax yu am njariñ ak i leer ak i mbóot may ko doole ba mën a yanu sëfu wilaaya gu mag gi ci la ko suñ boroom doog digal nag ci jaare ko yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko nag lii mën nga ko biral ca kaw mbindeef yi nga woo leen ci ñu wéeru ci yow di jële ci yow di wéye say ndigal tey bàyyi say tere ca mbir moomu ca lay waxe ne nazaa man yafalu ma yashal ulum wa yumnahu liya bi kawnihi al alim yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob nocc na xam-xam yi ak seeni barke jox ma ko xafistu ma sina anit dafatiri fala takuna an xidmati bi fatiri wattu naa loo xam ne ni nekk ci kàggu yi kon nag rek yow mi mooy liggéeyal bul yokkat mukk wala ngay taayal ci di ma liggéeyal ataani al mu'ti bi jaahil mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakatal qur'ani wal ulumi wa xaadi yumnaha ila taalimi suñ boroom mi nga xam ne mooy jox na ma ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb alquran ak barkeb xam-xam yi seen barke tamit def na ko ci samam njàngale ila tawaali fi yaqudullahu asraara laa ilaha illallahu mbooti laa ilaha illallah suñ boroom wommat na ko ci samay taalif nazaa li wa laysa minni yanzau wa innani bihi ximan wa mafzau zalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa xaala li xul bi luzi suñ boroom nocc na jëme ci man te du nocc jële ci man te man nag ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndimbalu suñ boroom ab fu ñu aaroo laa fu ñu wéeru laa fu ñu rawe laa loolu nag ngëneelu yàlla dong la loo xam da koy jox képp koo ko soog ci ay jaamam loolu mooy li mu waxoon ne suñ boroom digal na ma ci man leeral ne man ab wéeruwaay laa ab rawukaay laa ab muccukaay laa képp koo xam bëgg nga aw yiw àdduna ak alaaxira na nga wéeru ci man kon loolu mooy seen xaaju ñaareel bi ci waxtaane boroom Tuubaa
tey nag ñu sukkandikoo ko ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi tudd Irwa un Nadim min hasbi hubbil xadim. kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbay Touba Longoor ñu ngi ñaan nag suñu borom mu gërëm liggéey bi te wërsëgale ñu ci ngërëmul sëriñ Touba jërë ngeen jëf.